Yangi melni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. salaamaaleykum internet Nouvelle Vision TV 313 ginnaaw bi ngeen yore jaarale bu baax amaan mbégte ak contentement rek di gën a ak yéen saa su nekk si seen biir émission Kër Mado comme ni ñu koy taxal di defee rek tey nag gis ngeen nag décor bi dama ko changé nag waaw toog ma fi ma toogoon nag tey dama déplacé ñëw toog fii ci sama koy nag moom laa sentir tey nag tey ma dalal kenn ci samay invité rek muy diplomate yi defe naa ne nag xam ngeen ko nag xale la boo xamante ni macha allah ñu ngi ci musique bi nekk ci yoon nag di def lu am solo loo xamante ni gars yi bëgg nañ ko ñu ngi koy suivre bu baax a baax jóge foofee ca banlieue bi nga xamante ni moom mooy Diamaguène Diplo from DG. borom xanaa nga bañ. borom xanaa nga bañ. Mada Diplo maa ngi leen di jël bàyyi nga nuyoo ko internet. Mada di la fay di nuyu aussi bépp téléspectateur bi suivre El Vision. di nuyu bépp fans Diplomatie from DG di nuyu aussi Diamaguène bi ma dëkk DMC City Diplomatie xanaa nga bañ. borom xanaa nga bañ mais ci kanam dinañ ci ñëwaat tuuti dama bëggoon nga wax ni kan mooy Diplomatie. Diplo benn jeune artiste la bu bàyyeekoo Diamaguène si la mbaaw. di musicien di def aussi old music mooy lépp luy wàllu musique loo xam ne film naa ko Diplo da koy def. ma bëggoon xam tey jii lan moo la dugal ci musique bi. musique dafa doon loo xam ne dafa bokk ci man. ndax man sama famille ñii ay producteur lañ. ñii ay guitariste lañ. ñii DJ lañ. kon musique man waaw dafa bokk ci man daal. da nga am daal kooku ci da nga ko doon daal. waaw ci sama nijaay daal say nijaay daal macha allah. day rek ñoo gis que ni nag macha allah dañoo génne clip boo xamante ni nag dafa cartonné ci YouTube gars yi ñëpp bëgg nañ ko nag nga def ci cover boo ci artiste bu nga xamante ni macha allah di la roi di mbalax Youssou Ndour nga def cover boo xamante ni man sax man daf ma kii daal daf ma yëngal dama koy déglu di déglu mooy ci biir xam nga ak baaral bi ak yooyu noonu ma bëggoon tey nga wax ma rek lan moo tax tey nga choisir Youssou Ndour. loolu dama si sawar a tontu. Youssou Ndour dafa doon koo xam ne képp kuy musicien. war nga jël Youssou Ndour def ko sa référence. ndax def na fi loo xam ne kenn defagul. jël na fi loo xam ne kuy artiste yi rêve nga jël ko. te man son boobu noonu ma ko ba may xale ba léegi son boobu dafa maa neex dama ko daan woyal ko. muy sincère yi. waaw léegi nag su ma ñu toog nii staff di waxtaan rek ñu ma dañoo bëgg nga def son boobu ma ne leen may ngeen ma li ma bëggoon nag. ma ne xaar ma dóor son boobu am kii Youssou Ndour. te xam nga ni macha allah nag ndaanaan la koo xamante ni man dama naan débutant yi kuy jug da ngay jéem a roy ci ñi nga xamante ni nag ay ndaanaan lañu ku ci mel ni Youssou Ndour ku ci mel ni suñu Papa Thione Seck Ismaïla Lo ñeneen ak ñeneen ndax ñooñu booy jël ci seen way di way doo ju mu gut xam nga ndax dañuy yëg ci terme yoo xamante ni macha allah mais way bi ndax nga kii daal ndax ñoo koy tuddee daal son bi ndax dafa nekk son bu neex boo xamante ni daal ku koy déglu daal mooy loolu dafa daw yaram daal. ñu ngi koy dund ak mbégte de. waaw di am kontaan bu wér. te bu doon tay dañ koy woyaat bu doon suba dañ koy woyaat ndax son buñ bëgg la. gis nga ci avancement bu ñu ngi ciy gis avancement bu wér. ndax loolu noonu si ñun la quoi. am na ay xale lañ ñu ngi joob saa su nekk. gëm ne mënaguñ dara lépp lu jot yàlla. waaw nag kon ci mais duñ def lu rek ñu daal leen tegal clip boobu nga xamante ne moom la génne nag def ci kooba ci son Youssou Ndour nga xamante moom mooy sincérité nañ dem seetaani ko rek retourné waat ci plateau bi. waaw defe naa ne nag seetaan nañ li nga xamante ne moom mooy clip bu Diplo boobu nga xamante ni daf ko def kooba ci son sincérité bi Youssou Ndour bi macha allah mu nekk clip bu neex boo xamante ne nag mais gis nga gel bi ci biir mais gel bi. foo jëlee gel bi. si sa fa kooku sama jigéen la dafa bokk si staffu DG lépp lu may dugg ay loxo mu ngi ko siy dugal mu ngi may jàppale bu baax a baax léegi bañ demee bay tourné clip bi man ma ne ko fil naa la si man ma boobu ma ne ko waaw ma ne ko nañ ko tourné rek. macha allah Diplo yow xale yi ngi jël moom en tout cas daal ñoom Cheikh Ibra daal moom fi ñu lokkatee xale jigéen ñi daal doy na waar de. Cheikh Ibra maa ngi koy nuyu au passage sax sama grand cool. macha allah même ma bëggoon nga wax ma tey lan moo tax Diplo. album bi kii woogul génne ko album. non nii ñu ngi si ay projet lu jot yomb ndax compté bu nekk lan lay commencé du benn. nga ne ñaar kon mënoo ne un rek ne 100. nanka te fi ne nii daal yaa ngi single yi. ñu ngi job daal ñu ngi try ñu ngi si projet incha allah. te lépp dina leer. dama gis keroog nag nga am ñu invité woon la ci benn télé. nga def ko buzz macha allah yaa ngi wax ci affaire xanaa nga bañ ma bëggoon nga wax ma terme boobu lu ko indi.
xanaa nga bañ sama yëf la dafa doon loo xam ne nit ku nekk war nga am benn saay-saay bu nekk ci yow. mooy lan. te man bañkat laa lépp lu ma dugg damay gëm ne lii mën na nekk. te damay gëm ne saa su nekk lépp lu ma dugg tant que nekkul rek du ma si mën a firi. dëgg la. moo tax ma indi xanaa nga bañ kon nag ak diplo xanaa nga bañ. diplo xanaa nga bañ. njariñ ma. xanaa nga bañ. mais dama bëgg nag nga may internet Nouvelle Vision TV nga xam ni ñuy suivre nga daal di may leen tuuti ak benn acapella boo xamante ne nag xam nga. acapella bi ma indi tey. dama koy jëmale si sama génération. ak ñun lu ñuy dund. pour nekkul loo xam ne man dama koy dund ak keneen ak keneen da koy dund. moo tax ma koy way sur ma génération. fii daw nañ ba sonn. njëkkante dee ni kuy jiroo poson. fii ay xale def bigini. ko ci woo yeddu ko mu ne dawuma coow. tey appelaay luwe. damay bég man bu ma seetaane gunge. sàngara lay foowee damay tux muy neex mel ni goowe. xoolal suñu life dafa dig saa. ay xale tàggu seeni parents. waaw boo jaayee sa ngor ngir réussir sa bopp ngay njëkk trahir ma génération te ñoo demee suñu xel diplo génne na son ñun ñëpp a bokk nu ñu mel baax dafa jafe jub noonu la rare adduna day waree caxaane taxa tardé ma génération waaw réveillons-nous waaw réveillons-nous. macha allah mais nag da nga ci lancé message bi am solo. di gis ni nouvelle génération bi fi ne nii daf ci am xale yoo xamante ne dañoo jël yoon goo xamante ne nekkul lu baax. dëgg la ndax defe naa ni sa parent bu ñu amee ci yow yaakaar am ci yow confiance. kon defe naa war nga di jëfandikoo neneen lu dul topp caqaay bi xam nga. dëgg la miskaat topp boîte yeeg. di naan sàngara amul sens. non loolu amul sens. amul benn sens. néew ma man duma ko def keneen ak keneen na koy def. c'est pour que ñëpp xam ne ñun dinañ def yenn saay loo xam ne du suñu yoon. te lu nekkul sa yoon. bàyyi ko fa tegu ci beneen yoon. dëgg la te amaana nit ñëppay juum. amaana ñëppay def ñaawteef. lu gars yi di wax rek naan ku nekkul ci bu gàtt bi. yaa ngi ci bu gudd bi dëgg la ku yoru si wo yaa ngi sa pan. dëgg la mais ñëppay juum. mais nañu dellu si balaa réccu. réccu dina fekk jëf wees. mais yenn saa yi nag sa jëf du mës a wees da nga koy foog ne li ngay jëf nii mooy dëgg fekk ne du dëgg. loolu kase la moo tax ñuy jéem a yedd suñu bopp yedd tamit képp suñu génération bépp. waa nag ma loolu tamit defe naa ne lu am solo la que nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nag ndax nekk ndaw taxul nga am jom. nga dem liggéey ji ngir lan ñëw dimbali say parents defal sa avenir lu am solo la. ma bëggoon tey nga wax ma rek tuuti ci jàmm gën nag mais jàmm gën tanaa yi fa nekk ku ci mel ni Siteu. ku ci mel ni Torche ñeneen ak ñeneen yéen la mooy seen kii daal seen secret laay wax. secret bi de ñëw na ci tur bi. mooy lan. jàmm. gën déggal loolu. kon ñun dañoo am jàmm te nit boo jàmmalee sa bopp rek am nga lépp sa àdduna. te jàmm gën ñi nga lim noonu. ay Samba Peuzzi ay Tos. ay Siteu. lu leen yeggloo fi ñu yegg xam nga lan la. mooy lan. gëm seen bopp. gëm liggéey. te ñoom ñëpp nga fi tudd. am nañ ay baatu ginnaaw wax nañ leen ba sonn. nii ak nii teewul ñu gëm ko. ba tey yàlla def lu gën ci ñoom. mënoo tudd si arène bi mbër te doo tudd Siteu. Siteu macha allah. si rap mënoo tudd artiste te doo tudd Samba Peuzzi. dëgg la. comédie mënoo tudd bépp comédien te doo tudd Toch. dëgg la kon secret bi lenn la. gëm sa bopp te jàmm gën. te nag ci mbalax bi mënoo tudd kenn tuddoo. diplomatie borom xanaa nga bañ. déggaloo borom xanaa nga bañ mais damaa bëggoon nga ko tuuti sa diggante ak Sidy Diop ndax dégg naa ko ni sax for naa ci wéew bëj ka ni da nga gis mu def cover ci Youssou Ndour nga ni pourquoi pas mënumaa ñëw def cover ci Youssou Ndour lu tax loolu. man sama diggante Sidy Diop du lenn moom artiste la. artiste la te maa ngi koy souhaité lépp lu mu bëgg ci carrière am yàlla na ko yàlla def
mais amuñu benn lien boo xam ne boole nañu wala dara. te fi ne moom rek lañ fi gis koo xamante ni nag ñu waxante nag dëgg la moom moo jël cover Youssou Ndour yow nga ñëw sàccaat beneen son di defante ak moom concurrence boobu laa bëggoon nga wax ma quoi loolu. non man concurrence ma kenn. si concurrence lay duru. concurrence ma kenn. si man maa ngi ci sama bopp. si. wax ma concurrence ma kenn. mais am nga relation ak artistes yi. am na ñu ma si amal ay relation comme ay Yamli Xa RSD. ay Amiral Line. bëri na daal bu may lim fii laay toog. dëgg la. mais nag ma bëggoon tuuti nga wax ma ci projet yi. ñu ngi waaj même période bii nii ñu ngi waaj beneen clip. beneen son bu tudd Fallaaw incha allah dina leen dal du yàgg dara. mais nag dama dégg nag ñu ne Diplo dafay faral tout le temps. di maanaam comme tey jii da ngay toog nii rek de benn son nekk ci sa xel rek nga bind inspiration boobu laa bëggoon xam. dafa di nga nit. jàpp naa ne lépp looy dund. mu nekk ci yow. saa su nekk dafa war di nekk ci yow. dëgg la. nekkul loo xam ne da nga naan musique laa rek xaaral ma bës pour benn mata bu ma ko rombee waaye mu naan ma waaye booy bi day kii nga naan ko nii non. boo nee sa passion. da nga ciy dem ba mu jeex. dëgg la. li nga gëm da nga ciy dem ba mu jeex. boo bëggee suñ borom jàppale la. mais boo si demee ba mu jeex. gisoo si résultat nga war a xam ne lii du sa yoon. dëgg la. loolu kase la. léegi nag ma bëggoon tey nga wax ma rek naka ngeen dundee ak jàngoro Covid 19 bii nii ndax yàq na lu bëri nag. waaw. comme ni ko ñëpp. couvre-feu bi aussi. comme ni ko ñëpp di waaw comme ni ko ñëpp di dundee rek. nee nañ ñoom nee nañ ñu sol ay masque waa respecter mesures barrières yi. si lu ñu wax. mais d'une part ñoom am na lu ñu dundee. mooy la. ñoom. ku si nekk am nga loo xam ne mën nga koo dundee. te doomu Géro surtout doomu jàmm gën. man fa laa dëkk. bu may wax damay jiital jàmm gën ba pare. surtout ñun doomu jàmm gën. dañuy toog duñ yor lu ñu lekk. bu lu ñu lekk dañ ñu koo may. lu ñu naan dañ ñu koo may. te ñu ñooy yeewu fajar jiitu si usines yi. rang te kenn du ñu jël. ba pare da ngay toog di kaas ñu ne la liggéeyil fekk ne alors que du loolu nekkul liggéeyil mooy faj sa mer ndax saa su nekk yaa ngi liggéey. mais mënoo tëj nit ñi. te joxoo leen lu ñu lekk. dëgg la. première vague bi bañ joxee ñii dañoo am. ñii amuñu. mais sax lu foofu sax déggal naa sax que ni problème amoon na fa nag. bu rëy problème amoon na fa ndax ñii di gisoon nañ ci seen bopp que ne affaire dafa xaw a am farfarloo. dëgg la. waaw ndax ñii jot nañu ñii jotuñu. léegi balaa ca ñu xool nan lañ mën a gérer seen méthode mais méthode bii nii. lu ñu war a mën a changer la. toog benn place xëyoo ñu couvre-feu la 21h te am na ñoo xam ne guddi gi la ñuy daan seen doole. ñooñu sóoraale wuñ leen. wala corona daa am heure bu muy génn 21h nañ ñu ko wax ñu xam ko heure boobu ñu mën a fatu wala lu ñuy gis la. ndax jàpp naa ne marché yi ñu ngi dajaloo. biis yi ñu ngi dajaloo. fépp ñu ngi dajaloo léegi 21h bi lan la ci exact. yow daal su mën a déggee àndoo ci couvre-feu bi. ànduma ci de. lu tax àndoo ci. ndax sóoraale wuñ ñuy daan seen doole heure boobu guddi gi. ndax man bu fekkee ne bëccëg laay liggéey. yow ngay liggéey guddi. man ma favoriser sama bopp ne bëccëg laay liggéey kuy liggéey guddi dama fu Sénégal du mës a avancé. intérêt nañu xool intérêt ñëpp mais intérêt benn nit baaxul. waaw loolu tamit lu am solo nag lancé na message bu am solo nag mais dama bëggoon tey nga wax ñu rek parce que ñu ngi ci suñu jeexatale émission nga wax ñu sa dernier mot nga nuyu ñi nga bëgg a nuyoo. xam nga sant ñi nga bëgg a sant gërëm ñi nga bëgg a gërëm comme ni ngeen ko baaxoowee rek. di nuyu di jiital si nuyoo yi Cheikh Ibra Ndiaye borom Pikine. maa ngi koy nuyoo passage sa wala xale boobu. di nuyu aussi Bas sama ménageur Bas Sagna. di nuyu Sista Fa la Tigresse. di la nuyu yow. di nuyu waa DMC waa Cité Djily Mbaye si waa Jamus Géro bi ma dëkk jàmm gën. cat ba cat ay ñoom Bamba Laxasaay ñoom Serigne Mbacke Keba Gambien ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu boo limee da ngay juum. di nuyu képp ku yeewoo jàmm gën si ka mbaaw tali Maam Jaar maa ngi lay nuyu. wasalaam. waa nag ñu nit ñu amoon mbégte ak contentement dalal la tey ci suñu plateau rek di ma def lu rek di tàggoo ak ami téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñooy suivre Nouvelle Vision TV 313 nag émission Kër Madior nii rek lay daal di demee rek di leen jox di daje rek fii ak ci kanam tuuti incha allah rek ci seen beneen numéro Kër Madior ak sama beneen artiste.